abonné leen ci YouTube Nourou Darayni bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne. café Touba Baxdaad café gi ñëpp yi wër ngir sell ngir saf ngir neex café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62 waaye mburu mu set mburu mu sell mburu mu xayma bu ko bëgg da ngay dem Boulangerie Lamp Fall ma nga Thiès Medina Fall seen numéro 77 608 84 47 seen Boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaad ñoo leen di may seen xikmatul yawm. أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قال للأمان الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي لقل لساني واحلل منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بمصطفى خير الشام. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki daara ji waa at bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara di beral nuyoog siyaara waa daara xikmatul yawmi xaaj yëpp fas yéene dikk ak yéen ci seen xikmatul yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanu yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam seen mbokk saalix si di leen ko defal. ñoo ngi àddoo fii ci mahad xikmatul yawmi li tarbiyal islamiyya wa taalim markaz Cheikh Mouhamadul Mourtada nekk Thiès cité ouvrière parcelle numéro 31 téléphone 77 633 77 56 tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amati solo te mooy jiital ndokkeel jullit ñëpp ci weeru tedd wi ñu dugg di zil xijja. zil xijja nag dafa bokk ci ñeenti weer yi nga xam ne ni ñoom la ñuy wax ashhurul hurum nga xam ne ni dañ leen a wormaal lool lu jiitu lislaam sax arab yi daawuñ ci xeex daawuñ ci defit ay ñaawteef muy sul qixda ak sul xijja muharram ak rajab moo tax sëñ Tuubaa di wax zu xiddatin muharramu wa rajabul fardi shuhurul xurum kon muy weer wu tedd boo xam ne li ci nekk ci ay ngëneel mënee su ko lim waaye nag li ñu ci tax a jóg ñun ñu bëgg koo yaatal fan yi lu ñu ci suñu borom tabaaraka taala tawfiixale mooy wax ci xew wi nga xam ne ni mooy xewu tabaski xam naa moo ci gën a yitteel njaay ni njóobeen yi ak séeréer yi itam kon danañ ci andi incha allah lu ci jàppandi rek ay tomb def ko benn ñaar ba fu ci suñu borom tabaraka taala yemale ci tawfiixam ñoo ngi ñaan mu defal ñu tawfiix joo xam ne ni nag ju yaatoo yaatu lay doon ñu bokk ko jullit ñëpp jariñoo ko ñoo ngi ñaanaat ko dégg ku nekk nga mën koo jottale sa mbokkum jullit ndax njariñ li gën a mën a yaatu di ko liggéeylee tamit Cheikh al Xadim sunu yaakaar. kon xam naa tey dañuy andi lenn ci xikma bi nekk ci lan mooy iidul adha maanaam tabaski ak xikma bi ci nekk ak tamit lenn ci cosaanul tabaski ci boppam. waaw tabaski sunna mu akkada la maanaam sunna la soo xam dañ koo feddali lool ba nga xam ne nii bu fekkoon ne jullit ñëpp wala ab dëkk ñëpp defuñu ko kon ka fa nekkal diine sañ naa jóg jàppante ñoom ci ñu def ko waaye bu ko ñenn defee itam ñi ko mën nañoo yóbbaale ñi mënul waaye sunna su am solo la su dëgër la itam. li tax suñ borom tabaaraka taala digal ñu ko nag mooy ab jullit li ko war rek moom mooy lépp lu ko yàlla digal mu def ko lu ko yàlla tere itam mu bàyyi ko doonte xamut la tax yàlla digal ko wala la tax mu tere ko kon imtisaalul awaamir wa ijtinaabu nawaahi moom dañoo war ala kulli haal waaye loolu lépp teewul suñu borom tabaaraka taala lépp lu mu digle boo ko seetantalee da nga gis njariñ la tey ak ëllëg lépp lu mu tere boo ko seetantalee da nga gis lorja tey ak ëllëg. cosaanul tabaski nag suñu borom tabaaraka wa taala moo doon nattu ay jaamam di natt seen pas-pas doonte xam na ko suñu borom dafa baaxoo def noonu ak i jaamam. gis nga sax day wax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci alxuraan ne ko nit ñi buñ jàpp ne dañ naan gëm nañ yàlla rek dugg nañ ci lislaam rek te yàlla du leen fitnaal déedéet yàlla dana leen nattu ba génnee ci ñoom jullit ñi dëgg-dëgg ñi nga xam ne wax nañ dëgg ak ñi nga xam ne ni ay naafiq lañ
loolu la muy jariñ mooy ñun ñi nga xam ne nii xamuñu ñu xam, waaye suñu borom moom xam na, kon li muy seet ak laaj moom xam na ko bu baax a baax. ahasiba annaasu ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna allazina min qablihim fala ya'lamanna allahu allazina sadaqu wala ya'lamanna alkazibin. gis nga yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam ba mu waxee suñu borom tabaaraka wa taala ne ko damaa bëgg nga wan ma nooy dekkalee lu dee, suñu borom dana ko Ibrahima xanaa ndax dangaa gëmul, mu ne ko kay waaye damaa bëgg ngëm gi gën a dëgër. wa id qaala Ibrahimu rabbi arini kayfa tuhyil mawta qaala awalam tu'min qaala bala walakin liyatma'inna qalbi. waaw kon loolu suñu borom da koo baaxoo jëfandikoo ak i jaamam, ndax yoonu yàlla moom wa ala kulli haal képp ku ci jaar rek da nga dajeeg ay fitna, dajeeg ay nattu yu suñu borom tabaaraka wa taala. moo tax mu ne walan tajida li sunnatillahi tabdilan, suñu borom aw yoonam kenn mënta fexe ba mu tabdil ko, maanaam du ko soppi mu ko du ko changé. walan tajida li sunnatillahi tahwilan, wax na ko lu bari alquran, aw yoonam it du ko soppi mu ko la fa nekkoon a nga fa. kon tabaski kenn ci jaami suñu borom yi ko ñu wax sayyiduna Ibrahima alayhi salaam moom la suñu borom tabaaraka wa taala doon nattu. Ibrahima dafa toog lu yàgg diirub ak ndawam suñu borom xañ ko ak njaboot, waaye masta naagu nag di ko ñaan suñu borom tabaaraka wa taala, mosu cee découragé, mosu cee désespéré. am demee ba doon mag nag suñu borom daal di koy may ay doom yu ndaw yu baax yu rafet yu sopplu lool, muy Isxaaq ak Ismaayil. moo tax sax gis nga ba muy sant dafa wax ne maa ngi sant yàlla mi ma may Isxaaq ak Ismaayila ci sama màggat. alhamdulillahi allasi wahaba li ala alkibari Ismaayila wa Isxaaq inna rabbi la samiu du'a. daal wax suñu borom ko ndeke ab nangukatu ñaan la. kon loolu bokk na ci cosaanul tabaski. incha allah bu ëllëgee ñu andiwaat ci yeneen. ñoo ngi sant bu baax mbokki jullit yëkk mbokki taalibe yi ci jàppale gi ñuy jàppale waa daara Hikmatul Yawmi lépp jëm ci jàng ak jàngale ak yare ak dimbalante ci sunu biir, ba daaray internat ji ñu taxawal ci Thiès ci lañu ko taxawalee fii mu toll itam looloo ko fi tolloole. kon ñoo ngi ci soññaat mbokki jullit ak mbokki taalibe yi, képp ku ci mën a jàpp itam nga jàpp ci, ndax dara génnu ci jàng ak jàngale ak yare ak dimbalante ci sunu biir. ku ci bëgg a def dara wala nga bëgg cee xam dara wala nga bëgg cee doon dara nga woote ci 77 633 77 56. xikma nag day tënku yaa koy tënki ngir jariñoo ci rajo day sekki, moo tax mën a wuyu la te wuyu balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba buy baa lay jariñ. kon wuyu wi ñëw na gaañ ñi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi ñëpp tiim ko, ñi màcc ñii notari ñii njambaan ko, ku féete woo naa nit na ngeen seggal ko. in uridu illa al islaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.